ki Seydina Muhammad sama waajaa ngi nii général taalibe Serigne Fallou bi taalibe Serigne Fallou bi jattu kulóor mu ngi noonu mosuma fi indi nit ba nga rus nooma yàlla nga am téeméeri at ci barke yonent bi sama xarit sama doomu nday léeg-léeg ma indi fi nit du yor ñaari dërëm nga dimbali ko te yàlla rek tax ay mbokk yi wax naa leen ñëw leen ngeen seet si général fii ci Njar Murit sama waajaa ngi nii barke yonent bi ab ragal du ko wax de indi naa fi ku ne ponkol mu ne xam na la à travers Alhaji Mbeg Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi ñëw leen ngeen seet si général sama waajaa ngi nii wax naa leen ko benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon bu ngeen amee doom ju ami rab bu ngeen amee di liggéey mu dëgër bu ngeen nekkee ci place ñu indi leen fa problème boo am ci àddina ñëwal nga seet si ki nga xamante ni mooy surtout maam ja nu mu tuddati sax sëñ Mor ja bu sëriñ Fallou bu maam Cheikh Ibrahima Fall bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñëw leen ngeen seet sama waaj sëñ Mor ja borom jandeer kii ab sëtam la kii mooy général sama waaji sama xarit maa ngi lay ñaanal yàlla nga am téeméer doomi sëriñ Modja maa ngi lay bëggee mbokk yi daw leen gaaw ngeen ñëw lu ni fan kenn du ko jeex Alhaji Mbeg Diop ak moom doote xam ngeen du ma dof ma jën a jàpp ma maa nga dëkk ba Tiwaawan bu ma dee dawal sama oto ay kilomètres di fi ñëw fu ne nit dégg fa waaw ma indil la fii ci kaw ci général xam naa ne li may wax musuma nax musuma wax dara lu amul te borom yërmande la borom dimbal la maa ngi lay ñaanal yàlla nga am téeméer sama waaji jërëjëf